Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa wahaba li khayra kulli usbuhin bi yawmil arba'i barakatul baaxi lasi walani nafat li ghayri kulla man qalani. te de bi ma jógee ci bisu àllarba ji laa di defaat marsiya ci àllarba ji jagleel ko kii ma dëddu maa ki mbokkam a Cheikh Moustapha Salihu ma di ko gëm maamam te daan ko waxtaane ba ni mu demee ñëpp ko mën a seede xam nañ ni mu demee di ko jaal Serigne Cheikh moom Serigne Salihu di ko jaal soxna Muminatu moom Serigne Salihu jaaloon naa ko Serigne Mountakha ca way wa di ko jaale Serigne Sidi Abdoulahat ca way wa di ko jàll Cheikh Ahmadul Mokhtar moom Serigne Mouhamadul Moustapha al Mokhtar di ko jàlle Serigne Abou Fallilu di ko jàlle itam waa kër Serigne Fallilu di ko jàlle ñëm bokkal ñëpp Mbàkke ak Mbusoobe ak ku sant Mbàkke ak foo mën a dëkk ak foo mën a nekk ñëpp laa koy jàlle foo waay mën a nekk. wax dëgg yàlla duma mënta wax ci moom yéeneem ci man jéggi na dayoo ci am koom li ma nësëroon ci suufam see ci xel xom ña nga doon defar borne ya fële ca xel xom bëggoon bu jotee kayit yi ni ma ko am jox naa la ko ngir ko tedd ki li maa ko moom waaye innamal ahmalu binniyaati yéeneem je egg na fii niyaati duñ def lu dul rek di taasu ci barkeem kafam gi ma mujj yónnee maa ngi ciy xiim daawul toog mukk lu mat 2 weer te yónneewu ma ay barkeelu yu bokkul loolu du réer ñëwal na ma benn xarit rek laa am mu yeew te loolu man rek maa ko am moo tax mu demee nii mu demee ci sama mbir waaye nañ jóge ci naaj wi rek te dem ci ker la ma waxoon ca woy wa rek ca Serigne Saliou keru ci keram moo gën ci nun as-Salihu loolay dund ba tey rek ci wóllëre te bu ëllëgi yàlla dafay laaj ci wóllëre assalaamu ala man ittabaal huda